أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete gën a selle gën a matale diggante jullit ak moroomu jullitam leen sant bu baax ci àndandoo gi liggéey bi di ñaan suñu borom mu nangu ñu lépp ci daraja Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. kon nu ñu def lu dul wéyal rek ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu nekkoon fan yii yëpp waxoon nañ fi ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam noo ko defee rek ñu nangu ko waaw ci mbooleem xaalaat yi. boo demee ci saadatu daarayni bu an-Nabhaani andi na ca wax yu baree bari waxi gaa yu baax yu bari ak wuuteegu ci am. nee na ca alxaafid as-Suyuuti rahimahullah wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne uridat alayya a'maalu ummati fa wajadtu minha alqabula walmarduda illa alsalaat alayya. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mbooleem jëf yi xeetam bi dañ ko koy gaaral maanaam dañ koy won lépp waaye nee na gis na ci jëf yoo xam ne dañ koy nangu ak yoo xam ne duñ ko nangu dañ koy delloo borom ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. borom tamyizu tayyib min alxabiis wax na ne kullul a'maal fiha almaqbul walmardud illa salaat alayya. moom it indi na xadis boobu mu ne fa innaha maqbulatun gayru marduda. mu ne mbooleem jëf yi dafa am yu ñuy nangu ak yu ñuy delloo maanaam yoo xam ne kenn du ko nangu. la koy waral xëy na mooy ay ràgg-ràgg. nee na nag ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom des koy nangu kenn du ko delloo. ibnu xajar nag daifal na xadis boobu. ba tey même xadis boobu as-Samhudi yu andi na ko, abu Suleymaan ad-Daaraani andi na ko, abu Darda andi na ko. abu Darda wax na ne ida sa'altumu allaha xaajatan fabda'u bi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa inna allaha akramu min an yus'ala xaajatayni fa yaqdi ihdaahuma wa yaruddu al uxra. nee na bu ngeen dee ñaan suñ boroom aajo, bu ngeen amee aajo ba jàkkaarlu seen boroom di ko ñaan di deyaaleeg moom, nee na ngeen tàmbalee ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen ko ubbee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. ndax kat nee na yàlla tedd nga am àgg na ci du nangu lenn di bàyyi leen. ñaari aajo yooyu muy salaatu gi ak sa aajoy bopp ji, nee na ak tedd nga am àgg na ci du la nangu lenn li di bàyyi lenn li. te segam nag day nangu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalan la nangul sa aajo, ak tedd nga am àgg na foofu. Alfaasi wax na ci charhu dalail ne a cheikh Abu Ishaq ash-Shaatibi wax na ci téeréem bi tudd charhul alfiya mu ne alsalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mujabatun ala alqata fa ida qturina biha alsual shafaat bi fadlillahi taala fihi fa qubila. nee na
asalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu nangu la noo ko defee nag mooy qataan noo ko defee rek nee na ñu nangu ko. nee na nag kon bu fekkee da nga koo booleek ak ñaan goo xam ne moom ngay ñaan sa borom subhanahu wa taala nga ubbi koo ko tëje ko ko nee na salaatu gi ci boppam dana waral ñu nangu ñaan googee ndax li ñu waxoon ci njalbeen yàlla ak tedd ngaam àgg na ci du nangu leen di bàyyi leen kon faaw mu nangu sa aaju jooje ndax salaatu gi nga ko boole. wax na ca buntu bu njëkk ba ci dalailul xayraat moom alfaasi ne abu suleyman ad-daarani wax na ne man araada an yasal allaha xaajatahu fal yabda bis salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tumma yasalu allah xaajatahu wal yaxtim bis salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa inna allaha yaqbalu as-salaatayn wa huwa akramu min an yadaa ma baynahuma. nee na abu suleyman ad-daarani wax na ne boo dee ñaan sa borom subhanahu wa taala na nga ko tàmbalee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wax sa aajo tëjewaat ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yàlla moom dana nangu ñaari julli yooyu yi te nag ak tedd nga am egg na ci du la delloo li ci diggante bi kon dana ko nanguwaale. albaaji jële na ci ibnu abbas radiyallahu anhuma ne ida daawta allaha azza wa jalla faj'al fi du'aika as-salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam fa inna as-salata alayhi maqbulatun wallahu subhanahu akramu min an yaqbala ba'dan wa yarudda ba'da. nee na moom ibnu abbas radiyallahu anhuma boo dee ñaan yàlla nee na na nga def ci sa ñaan googi na nga ca boole salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ndax salaatu gi moom lu ñuy nangu lay doon te sun borom subhanahu wa taala ak tedd nga am egg na ci ne dana nangu lépp ndax du nangu leen di delloo leen. loolu nag moom albaaji wax na ci ne abu talib almakki andi na ko alghazali andi na ko. am na nag ay wuute yu ci am na ci ñoo xam ne moom nanguwuñ loolu xataan jooji nanguwuñ ko ku ci mel ne ibnu xajar moom mi ak cheikh as-sanusi waaye nag teewul nag ñoom nee nañ doonte xataan ji nanguwuñ ko nee na amul werante ne maanaam lu ñu yaakaare ak nangu lay doon yaakaar ja nee na lu dëgër lay doon lu ñu njort lu dëgër lay doon kon daanaka loolu mën nañ ko dugal ci xataan ji rek. cheikhuna abul abbas at-tijaani mooy cheikh ahmad at-tijaani radiyallahu anhu wax na ci jawahirul maani mu ne wala wasilata inda allahi a'zama naf'an wa arja fi istijlaabi rida rabbi an al-abdi fi haqqi al-'amma akbaru min as-salati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa in tadafa'at al-'ulama'u fi al-qat'i bi qabuliha. nee na amul wenn wasila wu gën a màggee njariñ wu gën a yaakaaru jot ci ngërëmal yàlla lu gën a màgg salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon moo gën a màgg ci moyen boo xam ne jumtukaay boo xam ne mën nga caa amee ngërëmal yàlla subhanahu wa taala. nee na nag donte borom xam-xam yi wuute nañ ci ne noo ko defee ñu nangu ko ndax nee na fa min qaa'ilin min an qabulaha qat'iyyun wa min qaa'ilin bi adami al-qat'i bi qabuliha ka saa'ir al-a'mal. nee na am nañu wax ne noo ko defee ñu nangu ko am nañu wax ne nag demeewul noonu nee na moog jëf yi ci si mboolem jëf yi rek ñoo yem waaye nag moom a cheikh ahmad at-tijaani moom nee na li ma wax man walladi naqulu bihi annaha maqbulatun qat'an nee na moom li mu wax mooy dañ koy nangu ak noo ko mën a defee ñu nangu. nee na nag aw layam mooy wal xujjatu lana fi dalika anna allaha taala yaqulu linnabii sallallahu alayhi wa sallam man salla alayka sallaytu alayhi wa man sallama alayka sallamtu alayhi wa hada alwa'du as-sadiq la yuxlaf. nee na aw layam mooy sun borom subhanahu wa taala moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ku julli ci yow ma julli ci moom ku sëlmal ci yow ma sëlmal ci moom te nee na wax yàlla yooyu lu yàlla lu mu wax def ko. nee na yàlla lu mu wax def ko ay waxam du mooy mukk. nee na loolu mooy aw layam c'est comme yàlla wax na loolu rek kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam noo ko defee ñu nangu ko.
Sayyid Ahmad Dahlan wax na ci Durrul Mandud ne Ar-Razi wax na ci aayab suñ borom bi wax suñ borom bi wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyoo bi axsana minha aw rudduha nee na maanaam loolu yi moom Ar-Razi mooy yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa digal ñépp ne képp ku la nuyu na nga ko fay na mu gën a rafete wala nga delloo ko nam la nuyoo nee na suñ borom moo wax loolu ñépp nee na nag ba noppi digal nu nuyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam kon nag segam digal nañu ko nun ñépp kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam faaw mu moom it mu jëfe ndigalal suñu borom subhanahu wa taala loolu day wane ne kon bu ñu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam faaw yonente bi moom it delloonu ko te nee na jullig yàlla mooy sotti la yërmandeem kon ñun bu ñu nuyoo yonente bi rek maanaam ñi ngi sàkku ci yàlla mu sotti ko yërmandeem léegi nag xoolal loole yow bu la ko yonente bi delloo na mu gën a rafete te nee na nag ñaanug yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla du ko delloo kon saa boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne moom qataan suñ borom sotti na la yërmandeem ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana la delloo ñaan googi te yàlla du delloo ak ñaanam Sayyid Ahmad Dahlan wax na ci taqribul usul ne annahu yu'damu almurabbuna fi axiri zaman wa yasiru ma yusilu ila allahi taala illa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam daa cey tegaat na fa innaha maqtuun bi qabuliha ikraman lahu sallallahu alayhi wa sallam nee na mujjug jamono maanaam ñi yare danañ néew lool wala boog danañ leen ñàkk dootuñu ci gis kenn maanaam pour nga gis kuy yare di tege ci yoonu yàlla di wommate ba mu àgg ci yàlla nee na lu jafe lay doon nee na nag jamono boobii nag dara du àggale ci yàlla lu du salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam nee na salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom moo lay eggalee ci yàlla daan ne ndax lan mooy noo ko defee ñu nangu googi nag li ko waral mooy suñu borom da koo def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu kon màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo waral salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam noo ko defee ñu nangu ko wax na ne nag loolu moom borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci a Cheikh Shihabuddin nee na wa fawaiduha wa bil jumlati wa tafsil fa hiya ashalu taat wa aqrabuha ila al malik al jalil wa hiya maqbulatun min kulli ahadin fi kulli xaalatin wa min al muxlisi fiha wa kada min al muraa'i biha ala asaxi al aqwal nee na njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam moo gën a mooy jaamu yàlla gi gën a jàppandi mooy jaamu yàlla gi gën a yomba def gi rek lii ñu weesu léegi doon ko leeral rek wane na ko mooy noo ko defee ñu nangu ko amul benn charte bu ñu la ci teg kon asalu taat jooju ñu ci wax kon mi ngi noonu daane wa aqrabuha ila al malik al jalil mooy jaamu yàlla gi gën a jege suñu borom subhanahu wa taala te nee na nag lu ñu nangu lay doon ci kum mën a doon ku ko mën a def rek ñu nangul la ko maqbulatu min kulli ahadin fii kulli xaalatin nag ci noo ko mën a defee kon liñ doon wax sax ne am na ñu wax ne boo toogoon ci duus di ko def sax ñu nangu ko waaye comme niñ ko waxee woon daa doonu ay teggin ndax xaal boobee bokk na ci fii kulli xaalatin jooju mu wax daal di wax na ni moo xam ngay sellal moo xam ngay ngistal nee na loolu nag mooy wax ji gën a wér ci wax yi lii mu wax moom Cheikh Shihabuddin nee na mooy wax ji gën a wér ci wax yi kon njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam buñ ci waxoon rek ne mooy jaamu yàlla gi gën a yomb rek doy na jaamu yàlla gi gën a yomb teg ca nag ne noo ko defee ñu nangu ko noo ko defee rek ñu nangu ko teg ca ne la nag ngay gistal wala ngay sellal noo ci defee rek ñu nangu ko waaye waxoon nañ ne nag sellal gi moo gën sellal gi dafa gën ba waxoon nañ waxi Cheikh Abul Mawahib Ash-Shadali ne li ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko kii sellal moom lañ ko cay fay yàlla rek ko xam nu mu toll yàlla rek xam nu mu toll njariñi salaatu alayhi wa sallam bari waay bi ak am gi solo tax na gaay yàlla yi fi jaaroon yépp awliya yi yépp daanaka ñëpp def nañ ci ay téere daa ci soññi seeni taalibe daa ci soññi ña aji ci ñoom di soññi mbooleem julli yépp di leen ko laabire ba tax na sëñ bi
Cheikhul Khadim indi na ci Masaalikul Jinaan yenn ci gaa yu baax yooyu nga xam ne bind nañ ci ay téere yooyu lu mel ne Nafhu Tiib, lu mel ne Dalaa'ilul Xayraat, al Kunuz ak Nubdatu bu Abdou Salaam, yooyu yépp nee na ay njariñam ci yoo xam ne lu waay di sàkku ci yàlla rek boo saxee ca benn booba rek boo ci sax ci ñoom danga ko ca am. ndax nag nee na id kullu waxidin min al musannifin bahrun yafuuqu mawjuhu fi kulli hin, ndax ñooñu ko def duñ ñu ndaw, nee na ay géej lañ ñoom ñëpp ay géej lañ yoo xam ne seeni duus waxtu wu nekk day gën di jëm kaw. loolu nag mooy ñàkk kiñaan, kon yàlla na nu sun borom subhanahu wa taala xiirtal ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, tàbbal ci sunu xol yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.